xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Dame Mbodj mi nga xam ne moom mooy directeur général bu SOGIP ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne Sénégal depuis 1960 président yi fi jot a toppalante wu ci boppu réew mi yëpp avant waa parti bi di Pastef di ñëw au pouvoir président yooyee ñoom ñoo yàq réewu Sénégal si bootoon seen gouvernement yi ci gannaaw réewu tubaab yi waaye tamit lu ëpp ci ñoom ay sàcc lañ. ginnaaw nag ba Dame Mbodj jëkkatee kàddu yooyee waa fédération nationale des cadres libéraux bu féetewoo ci parti bii di PDS daal di nañuy mer ba futtu jëmale ko ci kàddu yooyee Dame Mbodj jëkkati jëmale ko ci ancien chef d'État yi ci réewu Sénégal. si li ni mel waa fédération nationale des cadres libéraux bu PDS dañoo daal di fësal akub communiqué daal di xamal kookee di Dame Mbodj que ne seen leader ci politique te muy maître Abdoulaye Wade te leen a jàngaloon que ne bu la nit tooñee ci politique da nga koy jéggi daal di duma baayam. ñoom ne ñàng moomee luñ mokkal la waaye duñ ko utiliser jëmale ko ci kookee di Dame Mbodj ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la Dame Mbodj jëkkati du débat d'idées waaye ay attaques yu gratuite la yu amul benn fondement. ñoom ne nag Dame Mbodj bu fekkoon ne day àddu objectivement jëmale ko ci difficulté yi nga xam ne moom la sénégalais di dund kon dina doon wax ci njëg bu seer bi nga xam ne moom la ñuy jëndee lu ñuy dundee ci réewu Sénégal. dina doon wax ci chômage bi nga xam ne ba tey ndawu Sénégal yi ñoo ngi ci daal di nekk waaye tamit dina doon wax ci facture seer yi nga xam ne sénégalais yi ñoo ngi continuer di ko fay te actuellement ci réewu Sénégal ñu fiy exploité gaz ak pétrole. waaye tamit waa fédération nationale des cadres libéraux bu PDS daal di wëyal ne Dame Mbodj ci song bu mu song Abdoulaye Wade di ancien président de la république ci réewu Sénégal dafa songaale taarixu Sénégal ndax ñoom ne Abdoulaye Wade ginnaaw ba mu fi daan nekk président de la république jëf na fa jëf yoo xam ne ba àdduna di tukki kenn du ko fi daal di fàtte. ñoom ne président Abdoulaye Wade buñ naan réewu Sénégal moom mooy vitrine démocratie ci Afrique de l'Ouest daa am akub ngandam rôle bu mu ci daal di joué ne lu leer ba am moom mooy que ne Abdoulaye Wade ginnaaw ba mu ñëwee ci boppu réew mi si leen daal di accordeel ay télé privé ay licence ngir ñooñee daal di mën a àddu ci ëtt politique bi librement. ne avant Abdoulaye Wade di daan ñëw ci bopp réew mi réewu Sénégal benn télévision rek moom moo fi nekkoon te mu doon RTS boo xam ne lu baax rek la doon wax ci nguur gi. waaye tamit waa fédération nationale des cadres libéraux bu PDS daal di wëyal ne avant Abdoulaye Wade di daan ñëw ci bopp réew mi xale yu ndaw yi buñ demewoon hôpital dañ daan fay comme nu mag yi daan fayee waaye ne Abdoulaye Wade ci gouvernance am lañ daal di fexe ba xale yi nga xam ne dañoo am 0 jàpp 5 ans buñ feebaree ba dem ci hôpital yi ñu daal di leen di fay gratuitement. ñoom ne tamit boo demee ci ay réalisation Abdoulaye Wade ginnaaw ba mu fi daan andi autoroute à péage benn réew rek moom moo ko amoon ci Afrique te muy Afrique du Sud. waaye tamit ne kii président Abdoulaye Wade moom moo fi tabax aéroport Blaise Diagne. donc ñoom ne Dame Mbodj bu yëkkatee kàddu yooyee di ŋàññ Abdoulaye Wade bu ko def akub sàcc ci réewu Sénégal te kookee ba muy jugee ci nguur gi kontam lu ci nekkoon du lenn lu 700 000 francs CFA mais bu Dame Mbodj jëkkatee kàddu yooyee lenn rek lay daal di wër moom mooy buzz ak attirer attention jëmale ko ci jëmmam. waaye ñoom ne kàddu mu yëkkati daraa ci wërul kàddu yi ni mel la waa fédération nationale des cadres libéraux bu PDS daal di yëkkati daal di koy tontoo kii di Dame Mbodj mi nga xam ne moom mooy directeur général bu société urbaine de gestion des infrastructures publiques bii di SOGIP. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.